kon sëñ Ibrahima soxna yii yàlla boole la ak ñoom ñoo indi addiya ji def ko addiya sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal Lamp nee na nag xam nan seen yéene ci bis bi xam nga ko ndax seen yéene moo doon lépp lu fi war ak lu mu mën doon ñoo koy def waaye olof daf ne daan dojul suuf ba tax na rek lii ñu indi def ko addiya sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal xem nan ko waaye nag nga ñaan leen saa borom dafa leen ak yokkute dafa leen ak wér dafa leen ak kattan ndax nag olof daf ne loo def daamu jig la bu renee donc am yéene dolli ñoom nag lii seen njiglaa la ndax nag at mu ne bu ñu ko defee nga ñaanal leen saa borom dana liggéey dëpp kattan ba bu cayee bu ñu cayee ñu gën ko man kon dël leen a ñaanal bu baax nee daal li waral ñu def lii jàpp bu leen jàppale sëñ Tuubaa tax waaye nag sëñ Ibrahima maa ngi la xam ne bisu ren moom du hasard ndax bii ni nga xam ne bii seen doom ñoo ko njëkk gone yu jigéen ñu ndaw yi nekk ci koñ bii ñoo njëkkee boole seen addi bii ci guddi bi ñuy noddigee ba daaneel lan yegg si def délégation bu takk ñoom tam ànd indi seen addi ñoo ñu jébal ko sëñ Moussa góor yàlla sëñ Moussa ne leen ay leen góor am ngeen jom waaye man leen sama kilifa sëñ Ibrahima mu jokk leen ñaanal kon yéen la ngeen doon dir jëm ngeen ko ndax nag yéen a commencé woon tey seeni doom yu ndaw yi nekk ay tutànk am xel moom xam ne seen waajur fii ñu jaar moo baax ñoom tam ñu jaar fa kon nag jàpp ngeen la ma yéen yaay yi yàlla na leen saa borom dooleel yàlla na leen saa borom kàttanal yàlla na leen saa borom gën a taxawal yàlla na leen saa borom gën a musal seytaane ba mu am ci yéen wàll. di ko sant nag man Adama Diop mit nag ndax Ibrahima man um ak fayam ndax forage la woon ba fii te dara ñaawut kon nag maa ngi ñaan ci yàlla ak Serigne Touba yàlla na toog ba ne noonu waa këram ñu yor ko yan bi mu yanu yàlla na woyof tooy ci koom ci barkeb Cheikh Ibra yàlla nay doon njig laayam itam nag barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñun waa Ruq biit nag amuñu payam ndax dañoo ubbil buntam yëpp waaw ñu ngi ñaan daal doon soppeeb Cheikh Ibrahima Fall ba faaw nag di ñaan yàlla na yàlla ak Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak suñu Modou Ablaye Fall ndar mi nga xam ne moo tax lii lépp am yàlla na ko Cheikh Ibrahima dolli ay xéewal ak gudd fan ak ku wér ak wérle yàlla na ko cat seexlu barke maam Cheikh Ibrahima Fall sama xol sedd na lool nag maa ngi ñi mandal cant gi sëñ Ibrahima Sarr joxe man bala ma koo joxe damay jaar fi ma war a jaar ndax ne garab nee nañ boo koy yéeg dak ci datt bi ngay jaar ndax boo yéegee ca caree da ngay daan dañ ne bu leen gërëm ki xamb taal bi ki taxane toog sama bàjjen moo sëpp sayu ba cin li ba yax lu nekk ci kër gi rek sama bàjjen ko liggéey ab jéeg liggéeyu gu fi dara nag ab jéeg defe gu fi dara nag kër gi lu fi nekk rek bàjjen say na bu seen la moo ko taxan ca bundu moo ko root ca bundu moo ko béy ca bundu moo ko bàcc ca bundu moo ko bees ca bundu moo ko naaf ca bundu kon man bu may gërëm sama bàjjen laay gërëm ak sama baay ba samp saareen te delloowut saareen ginnaaw ndax yaakaar naa ne diggante bundu ak fental ku jóge ndaam ku jóge njaareem jóge ndaam boo jaaree caareen nga xam ne kilifa ga fa nekkoon doonu toon kilifa goo xam ne kilifa gu tur la kilifa gu bëggoon sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall la caareen ku fa jaar ku ne xam ne caareen delluwut ginnaaw kon tubaarkàlla macha allah la nekk bundu moo nekk ci Touba gi waaye sëñ Ibrahima bala ma laa santal kenn ndax dañu ne ku ci daanu sa ndey la ba max saar sama bàjjan dafa togg ñeex ma ca fajar sa cere ji doo ko mëq barki Cheikh Matar si la ca cere ji doo ko mëq cere ji sama bàjjan daa baaral ñeex ma ca fajar baaral soos ba ca fajar baaral ginaar ya ca fajar baaral xar ya ca fajar kon saar cere ji doo ko mëq yow doonoo doom joo xam ne dangay kaas sa baraay di ko sàqami muy takk ci sa boli sa cere day ratax sa cere day soos tubaarkàlla macha allah bu loolu jàllee ma sant sama waajur yu baax di leen ñaanal yàlla na sa borom yàlla taaf ci seen barke may sa sëñ Ibrahima nee na képp ku fi toog amel na la cant gu amul tàmbali te amut ab rawekaay ba mu raw nag soxna Adama mi toog soxna Adama yaa mbooloo mi nga àndal mag ak ndaw góor ak jigéen sëñ Ibrahima sant na ñëpp gërëm na ñëpp nee na kulim juum waaye yal na leen yàlla ak Serigne Touba Mbacke Faye ak Cheikh Ibra Fall mi tax ngeen di liggéey seen ànd bi nag yaakaar naa ne du dellu ginnaaw kanam la jëm ndax tànki sëñ Touba ak tànki Cheikh Ibra Fall rek ngeen daw daal di Cheikh Ibra ak daal di sëñ Touba mënta dellu ginnaaw
ku ànd ak sëñ Touba doo dellu ginnaaw ku ànd ak Cheikh Ibra Fall doo dellu ginnaaw ab dongo sax bu solee daal lu baax du dellu ginnaaw sakantuma nag dongo bu ànd ak sëriñam tëb sëriñam sax ci sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall. bu loolu passé Kumba Sarr mais daa yónnee cant ci jeeg ji cant gi nag man ci Ami Sarr laa koy tàmbalee ndax wolof Njaay dane iñaan du gërëm iñaneti du gërëm ku bon du gërëm ku sab xol ñuul du gërëm man nag tubaarkàlla macha allah ca sama jeeg bu gàtt bee ci lay njëkke ba saam di metti mbëtt yi daw bari yi daw jaan yi béréngu di daw di wut ker gu ñu làq boobu Ami Sarr booful ami gisoo matlab efos gisoo robinet gisoo ceeb gisoo ginaar gisoo keccax gisoo diw mbaxal ak sombi ginaar bu ñu def sombi bisaab bu ñu def suukar kon Ami Sarr mais la ñuy gërëm door a gërëm ay rakkam ndax fi nga war a jaar boo fi jaaree rek doo tak waaye boo ko jëlee loo bëgg a jàll rek fokk nga fot di sant Faat Diop di sant Maam Jaara di sant sama rakk ji di door a ñëw nga xam ne moom bu nu neexee ñu jóg bàkkar ci ko mu jox ñuy xaalis. soxna Adama li ma wax mooy tey bis bi daa spécial ji mooy dañuy wax ba ki war a wax ci kër gi ñëw jël kàddoom kooku nag lu wax dana safe tey lu wax ñëpp dañ ne dëgg la tey moo ba Sëñ Ibrahima ne gis ne ma joxal ma kàddu gi ma jox kàddu gi waaye fi mu ne nii li coow li bari coow daal lépp yéen a yàlla na yàlla dooli jàmm waaw amiin amiin waaw amiin ba jërëjëf la ilaha illallah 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 la ilaha santaat sa mag ñi nga àndal ndax mbooloo moo gis lu mbooloo ma bari bu ca mag amut dina am jumte ca waaye bu ca mag amee borom doole bu àndee ak boromum xel li ñu bëgg danañ ko yeggale fañ ko bëgg a yeggale te mag mu ne am nga xel gone gu ne am nga doole ñi ñaar nag moom la yàlla di boole li ñuy lijjanti mën a lijjanti ko fi ñu ko jëmee ñu bëgg mu yegg fa kon Sarr jërëjëf gën a góorgóorlu baax moom mi nag li dal ñëpp a ko dal Serigne Touba kat da daan woo aw nit gërëm leen ci jëf ju ñu jëf sant leen ci taxawaay bu ñu taxaw Cheikh Ibrahima Fall noonu la doon def noonu la doon def ci kër Serigne Modou Abdoulaye ba am ngërëmal Serigne bi kon ab Cheikh weesuwut kii jëf lu baax di wax lu baax ba ka muy liggéeyal sant koo gërëm ko loolu moo di Cheikh te loolu moo ko dal kon mboolem ku mu bokkal nag li ma wax léegi nag nit man bu ne man ak say bokk kon ñi di ay bokk ak i dëkkandoo ak i am di jàmm ku ci wut Serigne Touba te xam ne bëgg Cheikh Ibrahima Fall soo ko jaaree ci moom la nga ci bëgg a ko am kon loolu moom digal la loo xam ni man mii danoo bokk may magam kon mënu taxawee fii su ma gisee lii ngeen jëf muy jëf ci rafet te mel nii di àll digal loolu mboolem koo xam ne ki loola war na la ma topp ci ginnaawam te di ko déglu yàlla na yàlla dolli nu jàppale leen lii moom teraanga la joo xam ne Cheikh Ibrahima nii la daan def Cheikh Ibrahima nii la daan def di togg yàq rek boo déggee gars yi daan dafe ndab lii la doon def Cheikh Ibrahima daa doon togg ndànd di togg ndar di togg tugg di togg ndaay di togg Kébémer di togg Thiès togg na ba sama bay ne togg na ba am benn bis boo xam ne dañoo jox kilifa yi ñu jëndal ñu lekk ba xiw ba seeni xiwal bari mu fam demee ñu teg ko ca mbedd ma am njaaga yoo xam ne dañoo ñëw bëgg a lekk ci ñam wi mburi di de teel sarafal bay dañu lekk sama ñam wi ku ci lekk buñu demee seen moroomi njaaga ya buñu leen xoolee daxala jaan ci xëyri isaa bi njaago yi lekk ci ñamu Cheikh Ibrahima dem ca seen moroomi njaago ya foofu seeni ba teg leen képp te musuñu sax la mu lekk Cheikh Ibrahima nee na daxala jaan ci xëyri isaa bi jërë ngeen jëf dañuy santaar bu baax bi nga xam ne sëñ Ibrahima mi damay faral di wax ne ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi
muy ñun ndaw ñi sëñ Ibrahima mii ñun ñoo ko mën a fu mu mën a àgg ñoo ko fa mën a àggale mu koy faral di wax saabu ne waaye danoo jàppale ci baatin jàppale ci saayir te loolu ñun xam nañ ko bu baax a baax nañ ñun moom nun mel ne sëñ Ibrahima la kon ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm Sall yàlla na suñu borom guddal aw fanam te wëral ko moo waral saabu ne li nga wax ci yokkute sëñ Ibrahima saabu ne dajee ci moom ci bés bii saabu ne lu mu commencé woon benn at mu ñëwaatee da koy gën a yokku dugal ko mooy fukk ba réunion yi ñu def yëpp muy ren ku di xam ku fi ñëwoon daaw ñëwaat fete na nga xam ne ak yokkute am na ci sëñ Ibrahima loolu la bëgg te koñ bi ñun xam nañ ne sëñ Ibrahima ku nu jàppale la ci baatin jàppale ñu ci saayir kon sëñ Ibrahima moo waral waañ wi tey jii nii muy góor muy jigéen ñi muy ndaw ñi kenn bëggul dara lu bëgg bés bi sotti te ku ne li nga bëgg mooy li defar bés bi rek ndax fii wax naa ne koñ bii muy fii ba porte yu xonq ya doo xoolee tey ñëpp a ngi fi tey ba fii ba maasa bees ñëpp a ngi fi ndax soo xoolee suma ginnaaw ñoom Assane Sène ñoom Elimane Jonn te ñoom ñëpp fi ñëw fii tey danoo bàyyi seen i xëy bàyyi seen i liggéey ñëw jàpp nañu ci bés bi kon loolu da jàpp na bés bi kon ñëpp sëñ Ibrahima moo leen ko ji sëñ Ibrahima moo def mbaax googu ci ñoom kon sëñ Ibrahima ñun nit ñi woon mënul laa fay mun nit ñi koñ bi mën naa dañuy jéem rek waaye mënul laa fay ndax sëñ Ibrahima li wax léegi mooy doo jàqee doo ñëw sëñ Ibrahima mu fajal la ñàq moomu doo ñëwee ci moom lii nga xam ne suñu borom jox ak sëñ Mourad Laye Fall sëñ Ibrahima da cee laabi lool daa boo ñëwee ci moom doo ci teg dara da lay jàpp la jëmmi Sëriñ Tuubaa ak jëmmi Seex Ibra kon sëñ Ibrahima loolu bés ñun ñii fi ñëw ñëpp mënul laa fay mën naa ne bor du bor dañ la koo fay si tey ndax yaa ko mérité kon ñoo ngi sant bu baax Sarr Ndiaga Yaram waaye ñi ñu sant ñi nga xam ne yàlla def nañ maa ak ñoom ñu ànd ci waañ wi kon sëñ Touba Ngom mi nga xam ne magam moo ko daan taxaw muy sëñ Abdou Ngom waaye ren tamit moom mu remplacé sëñ Abdou Ngom taxaw remplacé boo xam ne mën naa ne tey jii sëñ Abdou Ngom moom kenn jooy ko fi ndax foog naa ne fu ñu ko Touba taxaw tey moo lépp mën na ànd koog ñoom sëñ Sall waaye ñuy sant tamit Fallou Ndiol Galas Ndiol jàmbaar la lool ci bés bi kon ni ma ko waxoon ci ñoom Elimane ñoom Assane Sène ak gars yi ak ñoom Cheikh Dieng ak gars yi na foog naa ne tey jii sëñ Ibrahima ma toogee di lim sax du ma toogee ndax waañ wi mën naa ne turu Abdou Ndiaye njiit la ca rek waaye ñoom ñooy lépp ni ko sëñ Demba mbub mi defee ndax sëñ Demba mii damay wax di wax ne sëñ Demba ab jànkal la doon sikkarkatu bés bi waaye sëñ Demba du ko neexoon mu dem toog def na jànkat ya def ba heure jàngam jot mu ñëw jàng si waaye daañu ànd ñu ci liggéey bi kon gën noo bëgg ndax moom foog naa ne fa mu dëkk sori na waaye diggante dem sëñ Ibrahima moom dañoo ne samedi ak dimanche la kenn amul benn bés bu dugg ci diggante bi loolu la ko gaa yëpp defee ay sëñ Gaye Ndiaye sëñ Isma Faye gaa yëpp man moo limee damay juum ñu di leen seeral na leen ànd nañ ñun ànd bu rafet ndax ñun kat ay tuut tànk lañu ndax bu ñu neexoon bu ko neexoon mu doxee nee na ak ñun waaye doxewul noona mooy jël ñu tatagal ñu xiir ñu ci ak jub ak jubale ci yoonu jub bi mooy bëgg sëñ Tuubaa ak Sëñ Ibra ci la ñu teg kon ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ko ñaanal yàlla na mën nga yokk Ibrahima dafa am ngërëmal sëriñam waaye bala koy am daañu ko am ñun di amee juróom dañoo am suñu ngërëm wallahi asim amul lu ma Ibrahima Sarr defalu fi moo Ibrahima Sarr mag yàlla na ko yàlla dolli ak leer kon donc ba nga ànd rek Baye Malick mi nga xam ni bis bi taar la ci moom man boo gisee ci bis bi rek sama xol day set ndax mag mu toll nii di magum Baye Fall mu toll nii mu toll yàlla na ko yàlla kattanal yàlla na ko yàlla may fan gudd ci am ànd ko wér La ilaha illallah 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 wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi tayyibin ajmahin allahumma balligh ma qara'nahu wa nura ma talawnahu min kitabikal aziz hadiyatan wasilatan wa rahmatan ila ruhi sayyidina muhammad alayhi salatu wasalam wa ila ruhi sayyidina ahmad makhadim rasul wa ila ruhi mam cheikh ibrahima fall babu mouridine allahumma balligh ma qara'nahu
ونور ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى روح سيدنا أحمد مقام يوسف وإلى روح إمام شيخ إبراهيم فال باب مريدين اللهم بارك ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذة المذاكرة خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واحسن مقاصد المسلمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فاتحة صلاة الفاتحة أديت maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam bés bu toll nii mu di ko defal maam Cheikh Ibrahima Fall woonu ci loolu am nañu ko cant te di la seeral ne maanaam lii mu def nii ñëpp war nañu ko ci roy ndax maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridin kon ku jëriñ Sëriñ Tuubaa war nga sant maam Cheikh te sant gi nag lu nëbbu ak lu feeñ lu nëbbu ak lu feeñ damay wax ne yéen sallallahu alayhi wasallam moo gën ko yàlla bind te yàlla nee na man maag samay malaaka ñu ngi julli ci yonent bi kon yéen ñi xam ne yéen gëm ngeen dellu julli ci yonent bi kon maam Cheikh Ibrahima Fall murid bu ne war na ko ñaanal murid bu ne am nga njukkeel ci wax lu mel noonu nee na bu doon ay tubaab lañu ne bés bii nga xam ne mooy moom la Cheikh Ibrahima gisee ak sëñ Touba moom la ñuy gën a fonk moom la ñuy date ndax moo feeñal lépp ci la lépp sosoo kon yoonu murid ginnaaw magalu sëñ Touba nga xam ne moom la gën a bëgg ci moom ba santaane ko ah bésam bii moo ëpp doole lépp ndax ci la lépp feeñee kon alhamdulilah rabbil alamin kon jërëjëf jërëjëf tubaarkalla Ibrahima yow itam jërëjëf rek man de xam naa damay wax ne Ibrahima li ma xam ci moom di ko ñaanal rek laa ci xam ñaanal ko rek bay ko sëñ bi bay ko sëñ Tuubaa rek. di sant bu baax tey gërëm nag ndax sëñ Ibrahima mi waral bés bi dama ko wax ne sëñ Ibrahima lii bés a ngi ñëw dañu la waxal ni nga bëgg rek ñu def ko loolu lee mu yegg ci loolu mu ngi ñëw yàlla seere na ko waxal ni nga ko bëggee ñu defee ko noonu te wallaahi loolu yegg nañu ci ba pare ndax tu tànk yi ni ñu fenk bés bii ak soxna yi te doomam yi dinañu gàddu lépp ndax gis naa ni ñu jàppe bés bi ak ni ñu fonke bés bi waa koñ bi ñëpp gis naa ni ñu ci jàppe kon bés a ngi ñëw ni mu ko bëgge nu ko raw la ñu koy defe da koy tiim rek loolu yàlla ndax liggéey na ko te it yéene ji romb na foofu loolu ku ko xam ku ne xam nga loolu li mu yéene ci bés bi moom jëfagu ko waaye des ko koy jëfal waaw bés a ngi ñëw ni mu ko bëgge ñu defale ko noonu te sax du ci son barke Sëñ Tuubaa ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp docteur Faye Ngale di door a yegg si di wolareem moom itam sëñ Bassirou ngi nii sëñ Bassirou Diagne moom it di door a yegg si ñun daal noo ngi sant bu baax tey gërëm. maanaam baax mënul weesu baax te Cheikh Ibrahima koo xam jaxasoo moom ku ne da nga xam ne ku baax la ku amuk taalibe la ku bëgg Maam Cheikh Fall la nag loolu moom mooy mandarga mi nga xam ne moom ngay njëkk seen ci jëm ku bëgg Maam Cheikh Ibrahima Fall la ku wóolu sangam ba sëñ Modou Ablaye Fall la itam bis bi it nag amul benn bis bu mu ko yemaleel mën naa ne su ci noppee suba bu ñu ñaanee rek tàmbali na ko waajal ak ku mu yéene aw yiw rek moom dala cay boole ñun ñii rek comme ni ko sëñ Abdou ñi ngi waxee jaxasoo nañoo moom jaxasoo goo xam ne daanaka matuñu seere ci moom ndax daayira mun na wiru sudor bi nga xam ne ay jàngkati xasida ci gox bi yëpp yi ci ëpp
ñu ngi ci man ma nekk ci bopp bi moom mi bi mu duggee ci daayira bi dane mooy Baye Fallou daayira bi dane mooy da nga xam ne maanaam jëf ci jëf ju rëy rëy matériel la njëkk a jënd jox ñu ko ay rajo ak yeneen i jëf yoo xam ne moom moo ko ciy jëfal ci boppam loolu lépp nag bëgg gu mu bëgg sëriñ bi bëgg gu mu bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ak yéene gu mu ko yéene liggéeyal moo tax moom aw sasam wutul ci aw waar moom defe na ne maanaam fu mu fekk aw waar rek moom moo war a jiite waar woowu ngir liggéeyale ko sëriñ Tuubaa xam naa comme kaddu yi moom dañoo fekk mu sori lool liñ jéene wax mënuñu ko wax waaye foofu rek lañ koy tënk. man moom li ma mën a wax ci sëñ Ibrahima xam naa ne lu ñuy wax ci bëggam sëñ bi lu wér la parce que moom ci boppam tawat na fii ñëw ci man mënuma ko faj ma yóbbu ko jannatu yóbbu ko Soxel Xadim te moom wérut ma toog bu benn bés ma dem Réfane bi ma ñëwee fekk ko ci néegu sëñ bi dama ko songu ma ne ko kuy du sëñ Ibrahima ma ne ko docteur maa ngi nii ma ne ko sëñ Ibrahima li ma bëggoon xam noo def ba wér mu ne ma mu toog di ma nettali fu mu jaar te sëñ bi moo ko faj ku gëmul sëriñ bi joxoo ko sa bopp loolu mënoo ko am donc ku topp sëñ bi la foofu laa ko jàppe bu fii fi mu ne nii maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. xanaa yokk sant rek ñëwoon nañ fi suñu bopp ñëw nañ fi ndigalal sëñ Bintu Fall si Ibrahima sëñ Bintu Fall mi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci tuur rakkam ju baax ji di sëñ Saliou Fall mi nga xam ne mooy sa wasal ci kër moom Abdoulaye Fall Ndar te seex léppam nee na mi ngi lay gërëm mi ngi lay sant bu baax a baax di sant njaboot gi sant taalibe yi taxaw na bis bii kat si Bintu xam ne kat bis bii moom la Sëñ Tuubaa maam si dafa jaayante woon Sëñ Tuubaa jaayante boobee nag su fekk nangul ko woon addi dara du ci jag dara du ci baax ba nga ko nangoo nag ci la si lépp jub nee na la nga xam ne moo lañu wax indépendance ñu di ko màggal bis bii lañu war a màggal bis bi Sëñ Tuubaa bis maam si dafa jaayante ak Sëñ Tuubaa moom may ñëpp jàmm adduna bépp moom may adduna bépp jàmm waaw moom may adduna bépp jàmm waaw bis bi moo defar suñu adduna moo defar si àllaaxira kon nag loolee moom bis bi moo ci yëkkati ci coobareem jox la ko nga di ko màggal kon nee na mi ngi ñaan sa borom dafa la ci kaw sa njortu te xam na kat bis bi bokk benn bis bii bokk benn bis ndax kat Badara Ja maanaam mettu na lool ba foog takk weesu na ko waaye jaayante maam Cheikh Fall bi ak Sëñ Tuubaa foo xam ne yëpp kana yow mi nga xam ne nag sa dëggu ak sa bëgg tax na sëñ bi am lu mu la ci jox ba nga ci woote ne booy ba nga sant yàlla baax a baax ca xam ne ci kanam rek waaw na la wóor daal nee na booy boo sa xel dal ak ñi ànd ak yow nee na da nga egg fa nga jëm te boo egg fa nga jëm ñi sa gannaaw daañu fa yegg te boo fi eggee la nga bëgg da nga ko am te ñoom liñ bëgg daañ ko am ndax da ngaa topp ku ma topp muy maam Cheikh Ibrahima Fall xool den lu bëggoo lenn lu muy maam Cheikh Ibrahima Fall xool den lu muy maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal ci nga mas di wéy ba nit tey itam ci nga wéy ci faaw kon si mi ngi la gërëm mi ngi sant baax la ñaanal waaw def naa ko naa waxoon daaw ci baas bi nga ne ko dafa am benn bés boo xam ne nii ñëpp dañ ñee cel kenn wax ci dara muy fukki fan ak juróom-ñaari ci weeru suma jumut
moo demoon ba suuf ba xare Badar waaye Ibrahima ne Fall ma dama la ko ñaraas na nga ko def ndigal loolee jëfe naa ko ren wàcc na ay kaamil ci seen ndigal moom loolu def naa ko ren waaw moom lu ma sant naa ko def waaw moom ma ko wax ci daaw waxtu yi daaw waaw kon jërëjëf ñoom waaw ak lu nit ki mën a wax ci àdduna Seex Ibra ay mbiram ci wér ga teg fukki fan ak juróom-ñaar li fan si Mbàkke Kajoor loolu ci weeru koor yi ci la ba taxawoon te itam bis guddi yi gën ci guddi yi la fan si Mbàkke Kajoor muy gën a ajjuma waaw xam ne alxames la fa fanaan ba tëdd ajjuma gaawu dimanche mbir mi taxaw waaw moo tax mu wax loola waaye nag boobu sax dal baax de waaw jërëjëf waaw jërëjëf Fall jërëjëf la ilaha illallah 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 la ilaha la
nanu daan diina rasool la ilaha asalaamaaleykum mbokk yi ñu teew yëpp. la ilaha illallah. kii di dugg si. mooy Serigne Ibrahima Diouf. jàmbaari alxuraan. jàmbaari xasida. jàmbaari Serigne Mbacke Soxna Lo. jàmbaari Serigne Mbacke Mohamed. Serigne Ibrahima. dalal ak jàmm. mu dikk ci kër Sëñ Ibrahima Sarr mu tudde ko Serigne Moustapha Bassirou teew na fi ci suba moom at mu ne noonu la koy defee Serigne Malick Sarr tudd naa ko di jawriñ ci Serigne Ibrahima Sarr di xalifaam moom saa yu ko seenee muy ñëw rek day daal di wax ne sama xalifaa ngi noonu sëñ Talla Ñang ñoo ngi lay siyaar bu baax di ñaan sa borom yàggal la fi te defal la wer yow it taxawu gi nga taxawu sëñ Ibrahima Sarr xam nañu ko bu baax yal na nga fi yàgg lool te wer sëriñ Ousmane Sène moom it di kilifa ci sëñ Ibrahima Sarr fi la yendu mu ngi nii teew ci baas bi Cheikh Salihu Joob Darma yebal na fi Cheikh Abdoulahi Kama mu ànd ak sëriñ Mbay Fay ak sëriñ Bàcc Ngom sëriñ Modou Diouf saax maak moom it teew na fi sëriñ Abdou Ñing jóge Bundu ak délégation bi mu àndal délégation bu am solo mu ànd ak sëriñ Mbay Fay ak sëriñ Ibrahima Fay ak sëriñ Kama ak sëriñ Ousmane Diouf ak sëriñ Jibril Diouf ak sëriñ Mbay Sarr ak sëriñ Matar Sarr ak ñi ñu àndal ñépp ngir bañ a guddal sëriñ Mbay ñi ngi mu ngi ànd ak ñoom xam naa ne ñii mooy ñi nga xam ne tenkoon naa seeni tur ngir jàllale ko xam naa délégation bali ci des ñoom dinañu leen parasanté waaye ñii daal lañu tenkoon yal na sa borom faj seeni aajo te faj sunuy aajo te ñu nangul nu liggéey bi ci bés bi sëñ Ibrahima Sarr mu ngi leen di sant yéen ñépp di leen gërëm di leen ñaanal nu yàgg a fekke bés bi te lépp lu ñu ci def rekk yàlla nangul nu ko te fulandil nu ko defal nu ko xiiwal yu yaatu ak ngërëmal sëriñ bi asalaamu aleykum wa rahmatullah
tàmbale ci sunu nuyu sëriñ yi daal di Mbàkke mi ci sunu sang di sunu kilifa toog ci sunu biir di ci tege Cheikh Abdou Fall moom Cheikh Modou Abdoulaye Fall maa di siyaare bu baax sëriñ Mokhtar Fall moom sëriñ Modou Abdoulaye Fall ak sëriñ Cheikhouna Fall moom Cheikh Modou Abdoulaye Fall nuyu bu baax sëriñ Mor Talla ñang sunu mag sunu xarit di ñaan ñëpp ñu tudd seen fan gudd lool te seen wërsëg bari bu ñu liggéey la sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra waaye di wax ne sunu yooyu nag ñu ngi koy fab teg ko ci loxol sëriñ bi mu tegal na ko ci loxol sëriñ Mouhamadou Mountakha ak sëriñ Amdi Khady Fall waaye ak sëriñ Mor Talla Fall sëriñ Cheikh Bintou Fall waaye borom kër gi sëriñ Saliou Fall moom maam Mari Mbacke ak Cheikh Modou Abdoulaye Fall di nuyu bu baax Ibrahima Sarr li mu ñaan de xaw ma mën na fee nekkam déet ndax ñaari mbir ngi ci biir yoo xam ne tax na mën naa nekk ci wax ko dina jafe benn ba mooy danoo nekk ci suñu mbir yi kilifa te wax ci sa kanam kilifa su la ko jéggalut mbaa mu lewatal la ko mën naa doon lu kiimaane ci kiy wax ba ca dolli ko it nag mooy di wax loo xam ne ñi ngi koy wax ñoo la ko gën a xam foo juume bu ñu la jéggalut mën nañ laa wedd ci saasi loolu itam benn la ci biir wax mu jafe waaye moom daf maa waxoon ni dafa bëgg ñaar fukki fan ci weeru koor gii ñuy màggal te Baay Faal yi di ko màggal ñu am luñ ko ci wax kon loolu moom kon ñaar fukki fan taxu koy laaj li waral ñaar fukki fan ak fan la ñaar fukki fan départ looloo ko tax di laaj bu nu ko xamee noo ngi jéglu nag bu baax sama baay dafa wax ni man nag waxuma ci ay addis ak i alxuraan ak i bàyyi diw nee na ak dégg naa ci télé bi wala dégg naa ci magnétophone bi no déedéet sama baay rek mooy wax may dégg may wax bu ci ñoom te amoon it du man saa baaya waaye du man ndax moo ma wax rek ba wax leen sama baay dafa wax ni bi Sëriñ Touba jógee Cheikh Ibra Fall bi Sëriñ Touba jógee ci exil ba jaar gànnaar jaar jolof wër li mu wër ci réew mi ba ñëw njaareem 1912 dafa woo Cheikh Ibra Fall 1915 mu jógee Kees ñëw ba mu ñëwee nag Sëriñ Touba moo ko sant Ibrahima damay am aw gan loola it dañoo wax ni Sëriñ Touba moo xëy benn bis fekk Sëriñ Mbàkke Juuf muy ndéego mooy ndékki Sëriñ Touba fekk ko muy ndéego mu ne ko Mbàkke Juuf mu ne ko Mbàkke mu ne ko da ngay ndéego mu ne ko damay ndéego mu ne ko ndéegul te ñëw mooy yónni la ci Ibrahima Fall ba mu demee la mu ko wax mooy sëriñ bi de moo la soxla saa bay ne Cheikh Fall ànd ak mag ñu bari ba mu demee Sëriñ Touba xam na ko Ibrahima mu ne ko Mbàkke mu ne ko damay am gan ñoo xam ne dañ may nuy si bu subaa te ma bëgg nga teraleel ma leen saa bay nee na yoon wa bokk na ci Ablaye Xaar Cheikh Tall Galaw mu mag sëñ Yaaram Mbay sëñ Njaay Baye ak yeneen i mag nag yu baree bari ba ko Sëriñ Tuubaa waxee loolu ba ñu génnee saa bay nee na Cheikh Ibrahima dafa daal di ba ñu yegg ci kër dafa laaj ñu mu àndaloon mag ñi leen Njaay mu ne Faal mu ne ko lu sëñ Bamba wax mu ne ko moom de nee na dafay amu gan mu ne ko gan ñan la mu ne ko dama yaakaar ne xañ na sëriñ si nga nekkaloon te bi ngay dem bàyyi leen fi dafa mel ni booba yoral nga lu ñu yorut mbaa mënal nga lu ñu mënut ñoom daal xañ na ñoo bëgg ñëw maslaa seege waxtaan mu ne sëñ Bamba waxul loolu de Ablaay Yaaram mu ne Faal mu ne ko lu sëñ Bamba wax mu ne ko dama yaakaar ne da xañ na ay naar yu kenn ku ne seet la wax mu ne sëñ Bamba waxul loolu daal wax ni weer wii lu nekk bi ba tax loolu tey la ñaata fan ñu ne ko tey di la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent mu ne ko bu ngoonee weer wi dina feeñ sëñ Bamba dafa bëgg ñii woor seeni ndogu nu wutal leen ko loolee moo sos ndog yi sëñ Ibrahima Sarr sama baay nag wax na ni lañ ko njëkk def fukki ndab ak ñaar ak benn super bi nag ñu ngi ci jublu woon aji màgg ji muy Xaadimu Rasuul mu di ndogoom ndegam dana ko def fukki ndab yi ak ñaar it
di la doon cere mbaa mu dib ceeb waaye mu weesu nag fukki ndab ak ñaar akub super ba sama baay wax na ni Baay Seex Taal Galaw moo ko daan yenu kon sëriñ Ibrahima Sarr ñaar fukki fan ci weeru koor du caagi nag Baay Faal dong ko war a màggal ndax dajab sëriñ Touba la ak Cheikh Ibra ni ko Baay Faal yi di màggale noonu la ko mbàkki yi war di màggale waaye ku bëgg dara te bëgg lu baax it ni nga ko war di màggale ndax kat sëñ Bamba ak Cheikh Ibra bu ñu dajalu woon kenn du daje mbaa ku daje tey bu subaa doo dajewaat daje boobee nag moo waral yoonu murit lu ne ñu di ko ci def lu ne ñu di ko ci wax ba lu ci am lii lépp am ci kon daje boobee su fekkee Ibrahima Sarr bokkoon na ci lim doon santaane it waxtaan sëñ Ablaye Fall Ndar ak Cheikh Serif Assane Fall xañ na xam-xam bi du mën a matale loolu mu ko bëggee lépp wala sax temps beeg jot gi du nu ko may ba loolu lépp ñu mën a am waaye luñ ci cof lu nekk nun doy nanu donte du ñuy déglu waaye nun doy nanu Cheikh Ibra Fall wax na foofee ni ci bi muy joxe ndog yi fukki bool ak ñaar muy def cere ak yàpp mbaa ceeb ak yàpp daal di wax ni sama ndogu yëkkat sama benn ndogu bu nekk weer na ci ñiy woor benn ndogu bu Cheikh Ibrahima Fall joxe weer na ci ñiy woor ca loolee nag ca la Cheikh Ibrahima Fall sax ba dem bàyyi koog ay taawam ñëm fi bàyyi bëgg leel nu ko dala ca sëñ Modou Moussa Fall ba ci sëriñ Mor Talla Fall Cheikh Abdoulahi Fall Dar Cheikh Serif Assane Fall sëriñ Abdou Sakor Fall ak sëñ Modou Aminta Fall ba ci sëriñ Cheikh Jëmm Fall ba ci sëñ Amdi Modou Mbenda Fall ba tey jii sëñ Amdi Khady Fall mii moom Cheikh Serif Assane Fall jàmbaar lool jàmbaar goo xam ni wax ko yàq say wax la ndax amul ko xamut waaye nag li ñu xam dong les di waxaat jullikat yii di julli saa bu ñu xëyee tarifaat yi bu subaa ñu tariwaat ko te xamoon nañ ko ginnaaw xamoon nañ ko nag te bu ñu ko waxee dellu ko waxaat noonu it li ñu xam bu ñu ko waxee dañ cee delluwaat du répétition dafa war a am rek kon yoon wi fii mu yegg si léegi laa waxtaan ak sëñ bi ci biir muy ko jar a jàpp di ko jar a bëgg moom sëñi dalim mii di ko jar di nimmeeku ndax ku bëgg Cheikh Ibra ku nekk ku bëgg yoon wi war na la bëgg amul genn luñ fiy wane wala luñ fiy wax wala luñ fiy tiitaroo lu dul Cheikh Ibra amut leneen Cheikh Ibra dong lañ fa mën a tiitaroo muy tiitar ba am solo waaye lu dul Cheikh Ibra boo ko tiitaroo boo demee ma ca biir di nga ca am loo xam ne da nga ne su ma yëgoon du ma def lii wala su ma yëgoon du ma wax lii sëñ daal yi mii di ko bëgg Cheikh Ibra Fall wax na loo xam ne sax daal ba di ko wax fii waaye nag ku bëgg Cheikh Ibra xam naa ko ndax man ku bëgg Cheikh Ibra Fall xam naa ko bu nu nekkee boog bu ma la gisee xam naa ko ndax la ngay wax ci moom ba ma di ko dégg laay xam ne yow ni nga bëgg fa sag bëgg toolu kon Mbàkke yàlla na soo fan gën a gudd te itam nit moom la ba noppi gërëm na ngay jëfe gërëm na ngay waxe gërëm na nga mel yombut te surtout Sëriñ Baara surtout Sëriñ Touba bu dee sant ab Baay Fall mbaa mu yéem ab Baay Fall dafa baax waaye su ko neexoon loolu du ko ci fekk ndax xam nga fi mu ne mayeb xaalis ku ne mën na ko maye kër ak maye otoog maye naga lu ne mas na ko maye waaye daraja am na ñoo xam ni dañoo defe nii ñoom rek ñoo ko war a am waaye am daraja ju mat sëkk soo xàccee ñu xam fi nga jëm boo waxee ñu xam fi nga jëm boo toogee ñu xam yaay kan da nga faf sa daraja ñëpp joxe ko ngir sëñ Bàmba lu jafe la sëñ daal di jërëjëf man nag boo gisee lii ma di ko wax danoo toog di waxtaan ma ak yow ba ma dégg li ngay wax gis ni nga mel nga jëfee ko it nag di siyaare bu baax sëriñ Jili Fall moom Cheikh Modou Ablaye Fall di magi di kilifa ak ñii toog nga xam ne bés bii da ci am ab cër bu ma tëkk yabal leen ñoom ñii ñu ñëw fi di ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa ak seen waajur bu baax yàlla dolli seen waajur bu baax ba ay leer yu bari bari te yàlla guddal seeni fan ba ñu gënnoo won li nu man ak leen def xoolal fii toogaay bi léegi daa ñëw toog fii sëriñ Mor Talla Ñang mu baax mii nun amul loolu Cheikh Ibra Fall noonu ku nuy sukkal nun mbaa ñu di la raamal nag da nga xam ni Cheikh Ibra dong nga tax ñu di ko def waaye leneen to gën gundiwunu dara gundiwunu noonu sa dafa rek moo nu jaral lu ñu def ñu di ko def
ba mu ñëwee sëñ Mortaar bii moo jóg wuti ab photo bi di ko taajal ko fii ma toog ci kaw ñu toog ba yàgg mu dégg ñu ne Mbàkke mu ne ma ah kon am Mbàkke ma ne ko sëtu Sëriñ Tuubaa nga nii toog mu ne ñokket fii daal di wax ko dem nuyu ko ñëw toog fii xam nga nun kuy jàngale la ngay jàngale doo xuru sa wone doo xuru sa wax da nga koy def ñëpp gis ko mais boo ci amee luy ne bëgg looy noox wala looy ragal la ngay jàngale ki nga koy jàngal du ko mokkal te nun ak murit sëñ Modou Abdoulaye Fall day wax di ak murit fu mu dem dafaa gàdde ji ak murit du ma wax ak taalu bi man ak murit lay wax ak murit fu mu dem dafaa gàdde ji waaye su ngoonee bu jot bi sooyee mu fanaan kër Cheikh Ibra Fall foofu la dëkk boo ko seet du ma wax nag ak taalu bi man damaa toog sëñ Modou Binta Fall ci la bi ñu boppam ab xaritam bu nekk Kaolack ab tailleur la ñu ànd dikk di ko nuyu mu naan ko kii de doomi bàyyi di wax ay kii def ab taalu bi la mu ne ko sëñ Modou Binta wax ne ak taalu bi di moom amul solo taalu bi amul solo nan doon di murit ndax taalibe yi almuude yi sax am na ñuy taalibe almuude yi ak sëriñ daara yi sax am na ñuy taalibe am na ñuy ay taalibe waaye murit sëñ Bamba ak Seex Faal rek la man moo tax murit rek laay wax man kon sëñ Ibrahima Sarr dajale nga murit yi yu baax nag nu ma sëkk tubaarkàlla Cheikh Ibrahima mi tax nga dajale nag ci bis bi nga xam ne mooy ñaar fukki ci weeru koor moom mooy ki amul morom te du ko am Samba Mbaye dafa wax ni Cheikh Ibrahima Fall dafa xëy benn bés fekk sëñ ma Samba di jàng nii ñuy jànge mu ñëw tiim leen ni ko ma Samba mu ne ko Mbàkke mu ne ko mbaa di ngeen ni mu ko Ibra Faal wax dëgg lii sëñ yi daal di def ni mu ko sant Mbàkke di ni mu ko sant Faal bariwut lim ci xam mooy dem yónni ko mu dem laaj ko alal mu jox ko defloo ko mu def ko bu ñëwee ni cell moom muy wax te lu mu wax mu ne ko noonu la yoon wi amut lépp noonu la yoon wi moom ni mu bindoo mooy loo wax rek noonu la amul discuter amul daa war na wax lii wër bi sëñ ma Samba ñëwee te dégg waxi Serigne Touba mbaa di ngeen ni mu ko Ibra Faal Masamba bu ne ko Mbàkke na ngeen di ni mu ko Ibra Faal ngir lim ma bëgg Masamba bu ne ko Mbàkke mu ne ko mbaa ngeen di ko ni mu ko ngir li ma ko bëgg ni sëñ Bamba ni Cheikh Ibra bëgg sëñ Bamba la ko sëñ Bamba bëggee sama bay ne keroog dafa fekk Cheikh Ibra Faal ci kër gi mu mel nii kuñ suy ay yamb bisimilah jàmm ngeen di ma tëj rek mel ne sàcc yorulu ma kenn bor bisimilah jàmm ngeen di ma tëj rek mel ne sàcc yorulu ma kenn bor di def jàpp tuuti sama bàyyi ne karootub sëñ Masamba bi yeex c'est carotte bu sëñ Masamba bi mooy wëttiri jëkk yooyu ne sëñ Masamba wàcc Cheikh Rafal moo ni bëri ñëw kattanu ko ni ko Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa gët yi dama ciy séen sëñ Bamba mu ko Fall foofu laa jógee de mu daal dugg ci biir wanag wi ñu daal fi tibb bool boo xam ne ci defu ceeb ba mu fees def ca yàpp ba kenn mënut a gis ceeb bi ci weeru koor fukki fan ak ñeent mbaa fukki fan ak juróom Samba Mbaye wax taaj ko fi kanam sëñ Masamba ni ko Masamba lekkal Samba ne sëñ Masamba dindi kaale yi laal ni ko tuwaar ka mu ne ko Masamba lekkal mu laal mu tuwaar ko mu xeexee Masamba baal maaq fàttew naa dangaa woor Masamba baal maaq fàttew naa dangaa woor waaye Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko sëñ Bamba sa mag ja fa ma ko bind fa ma ko fekk su ma fa fekkoon sëriñ diw dinaa ko yëkk ci ba mu toll ni sëñ Bamba xam naa turu sëñ boobee du ma ko du wax fii sëñ Bamba sa mag ja fa ma ko fekk su ma fa fekkoon sëriñ diw sax dinaa ko yëkkati ba mu toll ni sëñ Bamba kon Baye Ibrahima Sarr sëñ Cheikh Ibrahima du jeex ndax koo xam ni dafay wax ak mag ñi ku Baye Modou Gueye maaro ko di wax ba ñu tënagul aadama mu njëkk ma mu di ca wax ba tey fii nu toog Cheikh Ibrahima Fall di mel ni tey la fi gën a ne kooku ku ci bëgg a wax da ngay wax ba sonn rek bàyyi baa nga wax la nga ca xam waaye dañ yoo tuddoon jàmbaar mooy sëriñ Abdoulahi Fall Dar yoo xam ni amul kenn koo xam ni ci biir kër Cheikh Ibra Fall mën ngaa wax Cheikh Ibra Fall ba mu jox te tuddoo sëñ Abdoulahi Fall Dar mbaa yow bokk di nga fente ba sonn di nga nakarit ba sonn moo am at yu tuuti Cheikh Ibrahima Fall jox ko mu jëm jànge tubaab école fils de chef ca Ndar te école fils de chef ba woon Ndar ña ci doon jàng am na ñu mbokkaloon école waaye bokkuñu classe ndax booba dafa am li ñuy wax apartheid nga xam ne dañuy ber booba boo juddoowul Ndar juddoowoo Tëngéej juddoowoo Gorée juddoowoo Ndakaaru yow amuloo siise français boo amul siise français nag rey laa rey xar yee yam képp nañu siise rek sama xar mi ak sama nit ki waaye amul benn problème moom nag ndar la ñu jox ko muy jàng école fils de chef kon kooku ba Serigne Touba ba Cheikh Ibra Fall ba Sénégal soxlaa
ku am xam-xam moom la Cheikh Ibrahima Fall wóolu délégué ko mu dem jàngi mook Cheikh Serif Assane Fall ak sëñ Aliou Fall Mbawar waaye yëmul foofu de moom Cheikh Abdoulahi Fall Ndar ba guerre jotee sëriñ Fallou Fall dem ñu bokk soxna Fat Fall Wade ba mu desee ca guerre ba dañoo fabaat sëñ Abdoulahi Fall Ndar yóbbuwaat mu dem xeex ba indi ay médailles yu bare bare yoo xam ni waxuma la médaille yi nga xam ni moom la am waaye dafa def ca guerre ba loo xam ni loola Cheikh Ibrahima Fall bëggoon loola Serigne Touba bëggoon ndax bi mu demee guerre ba ñëw comme jàng na dafa daal di dugg ci biir guerre bi ku fa ña fa dee mu compter nu ñu toll ña réer kenn xamatul gisulee mu compter na mu toll ña am ay gaañu gaañu yoo xam ni mënatuñoo dugg ci mënatuñoo fekk ci seen i bokk gaañu gaañu yu kiimaan yoo xam ne bopp ak bët ak baat ak bakkan nag yëpp dem na dara ngoog dara mënatoo ko ñooñu dañ leen fa bay ñooñu mu compter ko ba xam ñaata la ñi dër si waat ñëpp mu xam ñaata la ñi dund ak ñi dee ñu gaañu ñëpp mu compter ko ba xam ñaata la saa mbaay nee na keroog ba mu yegsee fi Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall gis ko mu yor këyit yi yëpp Cheikh Ibrahima Fall ne ko Ablaye mu ne ko Fall mu ne ko lii lan la mu ne ko liggéey ba nga nu yabaloon kat yaag Serigne Touba ban dem ci liggéey ba lii ñoo fa des ci ñi gaañu ñii ñoo fa des ci xamuñu gaañu gisatuñu leen ñii ñoo fa ñu ñëw dellu si waat ñii ñoo gaañu yoo xam ne mënatuñoo dellu si waat Cheikh Ibrahima Fall ni ko Ablaye mu ne ko Fall mu ne ko demal woon ko samaam sëñ Ablaye ni ko nag solal yére yi nga doon liggéeyee maanaam pantalon bi ak kab bi ak bajuneet bi ak paaka bi ak fetal yi matériel li mu doon liggéey lépp mu fab ko sama bay ne keroog bi mu ñëwee ni groupe ci kanam sëñ Touba wóoyewu ko dama ko dara wooye keroog da ko ni sëñ Ablaye keroog sëriñ Touba Xaadimu Rasuul dafa wax sëñ Ablaye Fall ni ko sëñ Ablaye fekk ma won ko lii ni ko ñii de Mbàkke ñoo def lii ñii ñoo mel nii ñii ñoo def barab sangam ñii ñoo def nangam ak nangam mu ne ko Ablaye mu ne ko Fall mu ne ko da ngeen xam ne seen liggéey boobu am ngeen ci usul boobu nag mooy lii usul Bàmba ji yaatu na nag fu nekk nag ñu daraa nga fa te fu dara nekk fu nekk ña fa nekk dañ am jot ca dara ja ba doyal kenn du ñëwee sa morom waaye usul ab Ndar Fall rek ko am sëñ Falloo jëkk a wax loolu nga wax Abdoulaye Xaadiroo jiili yaa mat borom sama mbaay nee na kere ba sëñ Mortala Fall wujjee Cheikh Ibra ba sëñ Abdoulaye Fall ñëwee sëñ Abdoulaye sëñ Fall da ko ni kan la ñu ne ko kii mooy sëñ Abdoulaye Fall Ndar mu ne Abdoulaye Fall ca kaw Abdou Khadir Jeylaani dafa junjoon yëgsiwul woon yow Abdou Khadir Jeylaani dafa junjoon yëgsiwul woon yow kon sëñ Abdoulaye mën nañ cee fanaan waaye du ko jar sëñ Abdoulaye ci biir kër Cheikh Ibra moom moo dem soldat mu jàng école jàng alxuraan di menuisier yor xam liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bi ñaar fukki at yu tegu koo fa gis tey ñu baree bari tàmbali nañu ab liggéey ca Ndar ñii ndànd ñii tugg ñii ndaay ñii kebe meer fenn fu ne gaa yi dare nañ fa waaye ngërëm lépp ñu ngi ko abi njaarim loolu liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi liggéey bu mat sëkk du jeex moom itam dañ koy yemale foofu ndax temps bi ak nit ñi waaye boo ñëw ci Cheikh Serif Assane Fall doo wax loolu da nga naa yonti yàlla Cheikh Serif Assane Fall yonti yàlla Cheikh Serif Assane Fall sama mbaay dani en 1929 la Cheikh Ibrahima Fall yabal sama mbaay Kaolack ak góor gi ñuy wax Baye ma taalibe Jóob Cheikh Serif Assane Fall sama mbaay di góor gi ñuy wax Malick Ñang nga xam ni Baye Malick Ñang tër bi yëpp Cheikh Ibrahima la boo xam ni li ma am ci ay médaille am ko ci ay jëf kenn mu la wax ni mu toll Baye Malick Ñang doon xaritub sama baay nag fu sama baay ne mu fekk ko fa comme sama baay nga Kaolack nag mu ñëw Kaolack te nag Baye Malick ba mu laata yegg si Kaolack daa jaar kër suñu Aliou Touré fekk ñu gasub teen ba màbb ci ñetti nit ku jub pind bi rek teen bi màbb ñu ngi leen ko waxi sëñ Touba aji màgg ji ba ñu wax ko sëñ Touba mu daal di wax ni Sëriñ Touba daal di wax ni teenu Aliou Touré booba de ñetti ci biir ku leen génne am nga sama ngërëm am ngërëmal yàlla yonent bi am ngërëmal Aliou Touré waa njërëm gépp fa wuti fekk na Baye Malick Ñang jaar na fa ca yor ba mu ñëwee ñu wax ko mu génne ñëpp teg fee tëdd fee moom di xaral di nelaw ba gars yi demee beeg si ni ala teen bi ana nit ñi mu ne ko ñun taalibe Cheikh Ibra Fall bee di génne na leen ma nga ne tëdd moom di nelaw muy ndam loo xam ne kenn mënu laa wax loolu ndam du mu toll
Baye Malick Niang moomu sama baay nag daa doon toog ci gàmmu gi lu mel nii espèce yi wër ko wër gàmmu gi nee na bu ko defee mu saa bay Baye Sarr saa bay dina mën na ko faal mu ne ko gis nga barke Sarr Fall ñi man la ñuy seet daal di ngërëm di tëf ni meng day évadé rek moom du naaw nga di ko séen du dem fi day dem rek moom daal jeex na dem na sama baay ne dañuy nekk ci gàmmu ko ba espèce yi wër ba sonn suñ demee mu jekki-jekki sama kaw xoñeet Baye Sarr ne damay tiit ni ko ay Malick Niang bawul ma la ay Malick Niang foo nekkoon nga xam ne da koy tiitloo maa ngi jégalu ci waxin woowu waaye gis nga Baye Malick Niang moom sama baay nee na bu ma saa toog gébb wala fuñ ne Cheikh Ibrahima Fall woo Baye Cheikh Niang ba gébb ni ko Cheikh mu ne ko Fall mu ne ko demal wuti ay seng wala ceeb wala dugub wala ay tiise wala dara lu ñu war a yenu Baye Cheikh Niang day tànn fukki ponkal ndegam fukki yu toll noonu la ñu war a jël Baye Malick Niang kenn du ko yebal waaye sama baay ne bu ñu demee ba dellu siwaat bu ñu jalee saako ceeb yi fee wala paquet seng fee bu dee fukki la njawal fukki paquet seng nga fay fekk ak benn wala fukki saako ceeb ak benn Cheikh Ibrahima bi xàmmee nag loolu waa ji waxoon léegi xaw ma ni mu ko waxee woon di mu débboo woon mais xàmmee lépp daal di wax Baye Cheikh Niang Cheikh mu ne ko Fall mu ne ko demal waññu ko mu ñëw waññu ko mu ëpp mu ne ko ëpp na de mu daal di woo Baye Malick Niang saa bay nag nee na Malick Niang du fen mukk ci àdduna loo ko mën a wax dëgg la lay wax Baye Malick dikk mu ne ko Cheikh bi ne ko Malick mu ne Fall mu ne ko dangaa demal mu ne waaw mu ne ko kii yaa ko fi diw daaw mu ne ko demal delloo ko Baye Malick Niang day yelluwaat saako ba dugg ci biir boutique bi romb comptoir bi romb manœuvre yi romb nit ñi ci nekk waaxu ba yeggaat ca fa mu jëlee woon saako ba tegaat ko fa rombaat dikk kër Cheikh Ibrahima Fall te kenn du ko teg bët sama ne daal def léeg-léeg mu toog bi yàgg mu dikk Baye Sarr saa ba di ko faal mu ne ko barke Sarr Fall sama gënd ga ak sama dàll yi des na ca kaso ba fu mu yëngu ñu jàpp ko xam nga lu mu doon liggéey xam ngeen ko sàcc rek waaye góor yàlla ba yëgg ca dëgg-dëgg ji la Cheikh Rafal waxoon ni góor yàlla dëgg-dëgg saa su taxaw ci rokkubtal nday dekkee Baye Malick Niang dafaa yëgg dikk Kaolack ba mu ñëwee Kaolack maa ngi ci Cheikh Serif Assane nag daal di nettali lii muy yonti yàlla Cheikh Serif Assane Fall bi mu nekkee Kaolack fekk fi sama baay ñu njëkk ba yàgg mu am benn bés boo sama baay ne ko mbët saa baay ne ma ne ko Fall bu ne ko bu subaa laay dee ca tisbaar dooroon nañ ko nag ba mu am ab góom fii góom boo xam ne sama baay ne dafa kadda daanoon bu subaa ca tisbaar laay dee waaye nañ ma rob ci armée li mbaalum yii ma jàll ca Cheikh Rafal sama sëriñ ba waaye wàllu yow may sang ab yonent moo may jullee nañ ma rob ci armée li mbaalum yi sama baay ne te booba Kaolack ab Baye Fall doo sëqal boppam sol déguisement wala nga solom laa fa xel ba ko commandant bi fi nekk ku yëngu mu dóor la am na benn géwél bu mag boo xam ne parasol la yoroon léegi bokk gi daa yaatu moo tax bëgguma tudd tur waaye géwél boobee parasol bu mag ba mu yoroon dafa wax ni butitu murit ak butitu mbotta yam mi dem mu dëbb ko parasol bi ndax buur la daa far ak buur sama baay dee na Baye Malick Niang wax sama baay ne ko nag suba laay dee wala yow may sang ab yonent may julee te xaw gisuma fi murit bu ma mën a wooye xaw ma ku may waxal te xaw ma nu may def ba sang Malick Niang xaw ma itam ku koy julee xaw ma fu ma ko suul wax na ma fi ma koy suul waaye xam li ci xaw ma ko nee ma doog daal wooy Baye Assane Ngom Baye Assane Ngom mooy genn wàllu Baye Moussa Niang mi waajuru Serigne Mortala Fall Serigne Mortala Niang mi toog mu bokk ci góor yàlla yi ndax Cheikh ndax Baye Malick Niang nee na wàllu yoo may sang ab yonent may jullee sama baay nee na maa ko sang maak sa Baye Assane Ngom biñ ko sangee ba yeggale xamuñu nu nuy def ñu laxas ko ci basang gi fi doon ndax booba ay sër amu fa basang ni guru yooyu daan jógee Mali te bambara yi di ci laxas góor gi neen boobu la moom daan am ñu laxas ko ci biñ ko génnee Cheikh Serif Assane Fall yegg si daal di saa bay mut saar saa bay de mën na ko Fall mu ne ko lu fi xew mu ne ko Fall Malick Niang de boo ci liggéey mu naa yëg naa ko de alamu ñu ne ko mu ngi ci bur mu génnee leen ñu génne Cheikh Serif Assane Fall ko jullee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh